moo tax Cheikh Ahmad Bamba ne wa haythuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad waxtu woo ragalee sa borom dëgg dëgg ragal lépp lu dul yàlla daf lay ragal waaye boo ragalee lenn lu dul yàlla suñu borom bàyyi la ak sa bopp ak la nga ragal nga nekk ci sa wattandiku bopp ak sa pexey bopp naka noonu it soo bëggee yàlla dëgg dootoo bëgg leneen ndax ku ko macc mu saf la caf ko goo xam ne leneen dootu saf nit kooku nga xam ne nag xam na boromam te jublu ko di ko jaamu yëg ko yëg goo xam ne day mel ne day jàndoog moom li ñuy wax complexe wala ñeetaane wala réccu dootu am place ci sa xol doo yëgati lenn ci sa kanam lu dul yàlla lu lay ëpp doole looy ragal wala loo am loo bëgg wala lu lay féete fenn loolu bokk na ci jàngale Cheikh Ahmadou Bamba xam le ne nit li ci am solo mooy inna akramakum indallahi atqakum li ci am solo moo di ragal yàlla gi rekk ak xam yàlla gi du ci melow nit ki wala ci juddoom wala ci amam wala ci chance am wala ci lenn loolu moo tax pour complexe boobu ak yeete googu mu xam le ci ne kon ngëneel du caa gëni ñeñ jiitu rek ñoo gën